Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokkum jullit ñi lay nuyu baax di la ziyaara di la ndokkale ci weeru koor gi di ñaan suñu boroom yàlla nañu yàlla gaaw a fajal suñu aajo yu priorité yi te mu jig ñu te yàlla barkelal ñu ko. di ñaanal suñu réew mi tamit yàlla na si yàlla gën a doole jàmm ak xewal ak barke ba ñu dund bi tey te bañ a bari bàkkaar ndax bàkkaar mënta ñàkk, waaye si ñu gën nag ñuy def bàkkaar mooy ñuy tuub. kon yàlla nañu yàlla boole ñuy tuub ak di ko jéggalu ak di ko sant tamit ci xewal yi ñu defaral donte mënuñu ko sant, waaye ñuy ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla dimbali si loolu te saxal ñu si tamit ñu julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ñu indil dafa réew trop muy sunna ak alquran te yàlla ko jégleel bu bokk si xeet yoo xam ne mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ummatu Muhammad bokk si xeet yu gën si xeet yi macha allah, ndax lu mu ko gënalee dafa bëri trop. ndax yeneen xeet yi saa suñ defoon loo xam ne yàlla danañ ko sant te ñoom defuñu ko, ñu si bëri mbugal lay wàcc si ñoom, waaye ñun daal dañoo am sens ñun ummatu Muhammad ba ñum te mënta ñàkk kon na ko yeneen di waxee, waaye nga gën seeni juum mu ñuy tuub. mu ne fekk ñun ñu ñuy tuub teg mbugal boobu du wàcc. kon boog yal nañu yàlla dimbali ñiy gën a tuub donte nag ñiy def loo xam ne suñu boroom yàlla digleel ko santaane ko, waaye ñii ñaan daal yal nañu yàlla soril si yooyu noonu te ñaan suñu boroom lépp loo xam ne da koy bañ te ñun xamuñu ko te ñi koy def yal nañu ko yàlla jéggal. tey tamit ñëwaat si benn askar bu am solo trop ndax lu mu dajale moo bëri. askar bi al-Buxaari moo ko solo. am na ñu ne sax soo amee problème wala ay njàkkare te soo seetloo am problème ak njàkkare yu si bëri ay kii daal si bokk mooy wàllum naam bor bu bëri. waaw naam bor bu bëri wala yàlla na toola tamit mënoo yenn yi ñaan suñu boroom mu musal la si, wala na xaw a tayal lu bëri wala na xaw a tiit, ndax yooyu yëpp ay jikko yu suufe la daal. waaw ay jikko yu suufe la. ñaan bii nii day ko faral di wax suba ak ngoon, ñaan boo am solo la. mais allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasali wal buxli wal jubni wa dalahi dayni wa xalabati rijaali. ñaan bu am solo la masha allah. am na yeneen tam kii nag yeneen format. waaw am na yeneen format mais man nag bii nag laa si yoragul. ñaan bi nag li muy tekk rek mooy yow sama boroom maa ni ñaan na musal ma si ay njàkkare wala ay xat-xat, na musal ma tamit si loo xam ne ñàkk kàttan la wala ak tayal. di musal tamit si tiit daal mooy nu mu ko mën a tiit bi sax mooy xaw a tiit lu bari daal, mooy wax ma tiit kon bëgg na gis dara ragal ko daal, mais ay constant tiit si lekk yooyu noonu xam yooyu tamit ma kiiwul daal. ay jikko yi suufe la daal ak bàyyeeku daal yàlla sete bàyyeeku. ak bu ma doon wax sànq nii rek mooy na musu tamit si wàllum kii daal wàllum bor. ndax bor dafa bokk loo xam ne kii waaye sa bàmmeel soo si duggee tàng kii même yeneen tib sax su la set doon laajte amaam yi jullee néew su nekkee dafa amoon bor ñu ne kii daal amal bor te day laajte si mboolem kan moo ko mën a gàddul bor bi. su nekkee kenn ñëw ne mu ne maay gàddu bor bi mu jullee ko, mais su nekkee kenn gàddu ko dem di ko jullee. te son seetloo sax ñun sa en général ñi fekkee jullee néew dangay déglu imaam bi jiite day wax kan moo ko yoral bor wala kan la yoral bor ñu soo ko jullee. kon ñuy ñaan suñu borom tamit mbooleema bor yu ñu am rek yal nañu yàlla dimbali ba ñu mën ko fay te si anam bu lew. ñaan mu am solo tamit masha Allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. rabbana ma xalaqta haza baatilan